juma ko de yap ko set ko yap di nga xamne ce sont pas tout moment avancé ya man ya doole yag nan ne tay mom fatou rek lay beggé fatou man ci nga xëd kala go fatou ngay yap juma ko de yap ko set ko yap di nga xamne ce sont pas tout moment avancé Fatou, la première charcuterie bien sénégalaise. Keuruk jigen ju bax beug jeukeram ak seyam talul lu dul njabot ak jeukeram ci Fatou wul lu dul jam ak lu defar bir keuram waye li xew dal moy jaxase Fatou ñaarel ba fi na bi mu yegg se jeuker gi la jaxaso bëggel le do flok ku ko wet ila jël as fim ko teye neex ba mu fokk ni dootul jeex dañ ko liggéey wala dafa melni ku ñu njabar koru ñaari jawar yamale molo wa kër Fatou situation keur gi nim melni arrangé na lu tax nga koy laaj situation keur kan la arrangé fi ah dama gis nga def silence total di waxo no len beug ma def demb fi gis nga li fi xew ma dugg di wax sama yaay dak ma tout temps mou may rabessé ci kanamu ñaanuñ motax na dama beug nga changer comportement mature di def say jeu gis nga keur gi ñeppay jouer ñepp ay actrice lañ nga nek yow tamit actrice di jouer sa jeu man mi waw man dama ci genn dede do ci genn laaj ma noy def xam nga saya c'est une grande dame saya du xulo du histoire man fekkone mon na porter combat bi man kesse duma la ci duggal mais dama xol analyser situation bi xamne yow mi pion nga bo xamne mon na def la tout ba xale bu jigen bi genn keur gi nan lay def ñepp xamna ni sa papa da la bëgg nak buma wax ay waxam de waxal rek te nga jog dem ak lu mu meunti doon da la bëgg yow ya ay karawu bakkanam nañ waxante deug du moxa deug xol na ba seytanem bobu jaxaseñ balé bu ko nangou nak xam nga noy def da ngay rabessé sa bop waccé sa bop complicité bi nga ñaako nak sa bay nga fexé ba indi war ko ci sa wét ngén di kaf di foddi ré loko wax suba bu ngon jot yow lay gëm gëmul sax sa yaay nak yow la gëm ta xam nga lol fokay jaarale bijou ban bijou men waaw li fi sama yaay def bijou ak liñ fi wax yépp man na ju luy lolou Yow nit nga eska yow xam nga luma la bëgg xamal bes bu ma la gëssete sama buntu kër nga taxofi nan da ngay mbaraan wala da ngay lijeenté ay wéccit nan la daf lu bon ñak nga fayda trop dégg na nak ay xalé yi ndaw ñolay doxal di lay duggal fu ne
nepp mu jutay nga fi taxal ah da nga am dang ma gisse ma nek mak nga dang may mbaran sama wéccé demul non dé jugal fi non la jugal fi non la non la ala na ñaw xamna sa jabar maram la tud te fi la rek acci wayo ki wina pour ya amu fit bi man mi wour dakaru njaay ba xam sa keur xamni sa jabar maram la tud da ngay def lu dofo wa légui wuyuma kon xalé dañuy fël gis xamaluñ la dara doxano kenn da nga fi dal mala ko ñaan suba suba moy sama dernière chance ak yow suma la joxul suba xaliss duggal ci sama biir neek bu ci am loy xol xam nga ni amna fit bi wa xamna lolu ba suba jaar suba yaale mëno ko jéx buma jommal ma suku non wa tekki yo lay wax ni man bama defé sama enquête def sama analyse def yeuf FBI la xamné bijou yonam nekul ci seigne dag ñu bëggon jaxase ak bijou wala loy expliquer dama def erreur nak nekete man dama joom piste bi baxu ki ne ban piste mo bon yow nak nga fi ñëwé wax li ngay wax ba sama yaay ak bijou nga nan da nga joom bijou xala bu jigen bi da ko trahir te ñom ñaan neexun ta tewuñ ma la wax foko yégué ah wa yow man nga nak ma yégué sama information na la ko wax man ki ne yow ragal na la dé wa mais dama def erreur day am da nga def enquête def erreur leg erreur bi nuñ koy rectifier wé erreur bobu nak yow leg ya koy corriger man waw nga jema dem ci bijou parce que ki bama ko xolé la xamné guerre bu né guerre nako joué na terrain yépp wayo man dama ay xol nit rek xam ko lamit man da jaxlé na wa lamit wa ya man da dama jaxlé fim tor bi la mo la jaxa sa papa rek toujours sa papa yagn sama waxi papa ba lay dama xamne wéru koor bi borom kër yépp di ndogo seen biit kër ak seen njabot sa papa bala may dugg ci kër gi minuit 1h du matin hein yow kën nga gëjë gi sa papa ñu bokk ndogo ak njabotam gi kon sék lu nga lor yow lima ci gëna jaaxal dem nga ñëw ne ma sa papa néna nga may kon rër may la rër sa papa fu mu wara dem heure bi hein tama yaakaane budé problème mu mastiam manki dox ay jéggu pour yalla def ci ndox mu jamm man wax deug yalla xawma luy problemam da jaxal na ma no dem mom lolou demul won fen lolou man la won sama plan sama combat sama pa fi lañ ne moy setan mat su mu ñew bëgg ma grier man nga tonto ma sa ngi ñew te oor ndogu la fi jaar lolou ko tax baye ndogu li nem miss mako ti sen yo nopil li nga def ni ndam la yo ti ta sa baye nga def ndam ni ba tok ni way mu top ma fekk dama lay mbeg de yow buñ la waxe waxal lan ngay wax han li ndam la yow ya ñak jom ya ñak gatcha amo sax loy bañ yow do sax rus ki ku ko xol xamne passem dara rafetu ci te buy jour yorna ay preuve am ni ay dossier am ni te dama bëgg nga jubok bijou di kafa mom di retane ak mom jema def jouer le jeu bijou tegal le dossier xala bi digeen bi jël preuve tegal ko sa papa preuve yu palpable pour sa papa meuna xamné ki du digeen ju bax lén la ni bi bo joomé ñun ñëp dinañ and genn keur sama yaal du joom xam na bax na ko nga dem tegal ko sa bay preuve palpable dañ ko invité weekend wala man may dem da nga jotté bijou jotté mo mag mom wante liñ ko fi def yépp lag lima yegné mom mo wax def ba sama yaa joté mom nga bëgg man ma dem ci bijou ni ngay def ba jubok say far defel non ba jubok bijou dama wo de nga yo xana nekko ci ko ni ma la ba ci xel na ko def wante da dama wo xam nga gëre bi du man kessé man ak yaw la xalé bu jigeen bi gën ñu am jaam ñi yo ragal na lu nekk ya ko xam nga ni yo sol sa dalu bay mu jot la nga war ko aw ci fitna gi mu nekk ci keur gi yendalatul fanalatul di daw suba ngon gu deg becc nga nan da nga titta sa bay ni ba tok ni def ko ndam ya ñak jom ta ñak gatch amo sax yow amo sax nawle way nak alhamdullilah de demé mu liggey fatou industrie ah machallah alhamdullilah ya nako fa yalla defal jam te yow tamit bu wer dewe yalla na ngay gis salaire sa yon neeku ci sumay gis salaire gisuma salaire yow sa yon neeku ci ndax amulo ben jom teud bol ba dous ba bol ba dous ba kagn dous ba gej na fa de dous ba gej na fa de fani limay lek ku lek lu beuri numuy deme dous ba yalla top la dara billahi baxna